salaamaaleykum sama gars yi client wu Lumanette yëpp géej gi beurre yi ñëw nañ yu frais vraiment saf na forox na neex na waaw kay gis ngeen gis ngeen mi ngi nii waaw mi ngi noonu donc passé leen seen commande gaaw passé leen seen commande numéro téléphone bi nekk la 77 192 40 40 192 40 40 ñu livré leen seen géej gi beurre yéet crevettes séchées tufa bu tooy kecax bu bees tàkk tout est frais entreprise bi nag ñun ñoo ko mettre en place pour participer vraiment ci suñu économie dëkk musique neex na mais di entreprendre tamit c'est bien. c'est que dañoo war a gën a influencer Sénégalais yi ci liggéey. dindi complexe parce que li ñuy bañ a def fii moom la ñuy def extérieur. alors du coup nañu bàyyi wax bu bëri bi cas yi problème yi coow yi. influencer leen jeunesse bi ci liggéey. lu ndaw lu nekk loo am mën nga cee liggéey sama gars yi année bi dañoo war a tekki te yàlla tax. am kër suñu papa yi sonn nañ suñu yaay yi sonn nañ. ñu tabax leen ay kër sax. waaw voilà. yóbbu leen màkk. jënd leen ay oto. noonu la bu ñu xeeb benn liggéey moo koy may de. liggéey leen bi ngeen nekkee xale. balaa ñuy am 45 ans ñu retraité. toog lekk suñu xaalis. mais boo ko deful doo am de. donc mi ngi noonu. waaw macha allah. wala géej bi ni mu toll. ayca kon gars yi gaaw leen gaaw passé seen commande ci le 77 192 40 40 lépp luy fruits de mer lépp li nga xamante ne mooy géej gi beurre géej gi koŋ yu frais saf am goût. lii nag du dara xorom iodé kese la. xorom la. alors amuñ xorom bu dijj bi ñu def ci xorom bu mokk iodé kese c'est juste ça. du dara. xorom simple la buñ daj ci paquet. ñëw wési. waaw rien du tout. xam nga rek balaa ñu koy interpréter neneen. waaw mi ngi noonu donc gars yi ok daw si leen gaaw passé seen commande xam naa géej gi beurre bi moom bu ngeen ko mosee du ngeen ko bàyyi.